wa xaqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tabaarakallaahu. ba tey rek al ustaas Ahmed Sané mi ngi topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey yi. dem na ba Daaru Salaam Gay di dëkk suñu waajur wu tedd wa, jël dundam lépp jox ko alquran ak mbaax, di alxaaji Ahmadu Gay Tamba. ci daaraay démbam jooju tey ñi tànnal ko ci daaraay tayam yi benn ndong bu ñuy tuddee Taala Sàmb, mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Sëriñ Taala, bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmanir rahim. wa yaa aadamu uskun anta wa zawjukal jannata fakulaa min haysu shi'tumaa ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدليهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. صدق الله العظيم. tabarakallahu. jërëjëf Taala Sàmb ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak riwaaya bu tedd bi nga jàngee ko muy riwaayatu Warsh an Naafi'. tabarakallahu. ñu ngi ñaan yal na yàlla wàccee barkeb alquran ci sa kaw, yal na yàlla wàccee barkeb alquran ci say waajur, yal na yàlla wàccee barkeb alquran ci sa sëriñ daara bi sonne aayaat yi ba mu nekk ci sa dënn bi di imaam Maodo Gaye muy saytu daara ja. mu mel ni aayaat yooyu mu ñu doon jàngal suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ciy wax ak suñ maam Aadama
gannaaw bi mu ko defalee teraanga ju day ni yàlla bind ko ci kartanal boppam wal ruux ci moom jël xaqiqatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam roof ko ba bu mosaana toog rek malaaka yi wër ko di ko màggal mu laaj yàlla lu tax malaaka yi di ma wër di ma sujjóotal lu ko waral mu ne ko xaqiqatul muhammadiya bi ma roof ci yow a tax mu sàkk ci suñ borom mu toxalee ko ci ndiggam defal ko ci baaraamam ndeyam moom tamit mu man cee bànneexu di ko xool comme ni malaaka yi buñ ko féetee gannaaw nañ ci doon bànneexu xaqiqatul muhammadiya boobu moo ko may mu am darajaay malaaka yi root di ko sujjóotal ci usjudoo li aadama fii yàlla ànd ak moom teraanga fii ba tax mu jaar ak moom fii ba xaqiqatul muhammadiya ba may ko yàlla roof ko xam-xam booba malaaka yi mag ko ci zahir te xamuñu ko mu xamal leen ko sama borom ne nag yéen ñii di malaaka yi root leen ngeen sujjóotal seen professeur bi di leen jàngal di aadam ñoom ñëpp ñu root sujjóotal ko ba mooy iblis te moom jinne la kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi waaye dafa yàgg ànd ak malaaka yi rek te waxoon naa la golo bu yàggee ànd ak nit ñi nga koy sang di ko jox mburu di ko yéegal ci sa kaw lal bis bu taxaaram nete feeñee rek ji koy golo jógel si loolu nag moo jëm moo dal iblis yàgg ànd ak malaaka yi fu ne muy dem ci ay mission waaye keroog ba toroxlul mbindéef taxawee rek la jikkooy saytaane ga ak caay-caay ga feeñaat ci moom mu bañ wan ak rëylu su ko defee di indi ak waasoo ci pénc mi naan ko xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin yooyu yëpp waxoon nañ ca yooyu yëpp nag bi mu amee ba pare yàlla wane ne jàngalekat dañ koo war a fonk ndax réew moo mën a dem ci àdduna bi ñeenti ponk ñoo yore réew mooy xam-xam muy mbiram jàng ak jàngale ak lu ñu tuddee santé nit ñi foog ñu wér pour mën a jàngi ñetteel bi mooy dund nit ñi foog ñu am lu ñu mën a dundee bu ñu lekkut du ñu wér du ñu mën a jàng waaye beneen bi ci tegu muy ñeenteel bi mooy sécurité réew foog mu am sécurité ñeent yi mooy ponki réew loo waxati rek boo ko dàqee bànqaas lay doon bu cosaanoo ci dattu garab bi yàlla nag xam gi mu xam jàngale ni mu amee importance ci société bi ak jàngalekat ni mu màggee ak garaad yu rëy li ko yàlla takkal moo tax mu ne malaaka yi sujjóotal leen seen jàngalekat bi ba mu paree yàlla ne yow aadama moom dara waratul la dulul jàngale rek lépp lu nar a dox sa digganteeg jàngale gàddu naa ko maa lay jox loosement maa lay takkal soxna maa lay dundal sa soxna si lu ko war ki dund yëpp ak koddaay yëpp gàddu naa ko moo tax jàngalekat yi bu ñu bëggee pour ñi mën a jàngale nañ ko bëggee foog condition yi mat gàddu leen fu ñu dëkk dimbali leen ci solde yoo xam ne lépp lu ñu soxla danañ ko mën a def waaye boo jàngalee ñu jox la xale boo xam ne boppam bi dara nekkut ci nga bëgg a def ci moom ay xaraf mun koo xàmmee xam li muy firi bëgg a def ci moom jikko bu fekkee ay soxla mi ngi lay gàllankoor yoo bàyyi ca kër ga ca soxna sa ca problème ordonnance yaag saako ceeb yaag ya ca aju yaa ngi ci biir classe bi ci jëmm mais fekk na sa xel ak sa xol yépp nekkatu fi moo tax kon fi yàlla jaar ak aadama bi mu ko sampee muy professeur buy jàngale la état yëpp war a jaar ak seen jàngalekat yëpp jàngalekat yi nag jërul xaaj ne ñii ñooy jàngale français nga utal leen école tabax ko utal leen ay jàngalekat di leen fay ñii nag ñooy jàngale alquran mënuma ci ñoom dara tabax luñ leen ay daara yañ ci daara yañ tabax ga néew mën nañ koo lim
ana jàngalekat yu ñu leen di fayal ñu ngi koy dégg. tabaarakallaahu kon boo yoree ñaari doom yëpp yore benn identité amee benn nationalité ñoom ñaar ñëpp nga war a yem. moo tax léeg-léeg ma dégg leen ñiy kaas ci télé bi te seen kaas yëpp mooy jàngkati français yi mooy ne ñun de doyul rek la ñuy wax. wallaay ma ne leen suñu àqaleen dal de ñun nag dañoo jotul ba muy doy sax ñun jotuñ leen doyul ñun nag jotuñu far suñu àq moo leen jot de. kon nag loolu la yàlla wax si nii moo tax mu ne wa yaa aadamu yow aadama uskun dëkkal anta yow laa wax wa zawjuka ak sa soxna si muy sayyidatuna Xawaa dëkk leen aljanata aljana bu ngeen fa duggee rek fakkulaa ca saa sa mën ngeen a commencé lekk min haytu shi'tuma fu leen neex ci biir aljana waaye nag wala taqraba bu leen jege haadihi shajarata gile garab fa takuna sabab soos da ngeen mujj mina zaalimiina bokk ca tooñkat ya. yàlla ne aljana ngoog dugg leen aadama ngoog yàlla dana ko tudd lu mat 20 fukki yoon ak juróom ci alquran la koy tudd mu ne ko dëkkal aljana yaag sa soxna si aljana jooja nag ñu bari dañoo wax ne benn jardin la woon rek ci suuf ñii ne bu nekkoon ci asamaan waaye li gën a wér aljana pire la mooy aljana ji ñuy sonn bëgg caa dem jooja la. moo tax yàlla defal ko def ko maarifa taarif gi dafa ko def ngir tasrif ngir màggal aljana jooja waaye aljana jooja la aljana ja nag comme da cee dugg mu yomb te deful benn effort dugg aljana loolu tax mu génnaat ndax yàlla dugal na ko aljana teralee ko te julliwut benn rakka wóorut joxewut asaka jokkut bokk jàngut alquran yàlla ne ko baax na lim la yomb moo tax nga koy foye ndax nit ki lu ko yomb rek mu fayal waaye génnal keroog ba mu génnee nag mu ne ko fii ba nga fiy nekk lépp la wëroon te dara wërul la waaye tey yaa ngi dem ci lii boo xam ne lépp la wër te lépp war la mu dem nag si ngoo mu commencé bay uti tool xotti suuf si ji mu sax mu dem bayaat mu ñor mu góob dugal maanaam bojj ko soq ko soxna sa takkaay di ko togg ba mu nekk cere duñ mën a lekk yàlla ne bala ngaa duggaat ci aljaana ji nga génnee woon da nga julli ba bëgg a dee yàgg sa sët yi da ngeen woor ba bëgg a dee da ngeen joxe asaka ba bëgg a dee da ngeen baagante yoonu màkk bay bëgg a dee moo tax dama lim dem màkk rek ñu ne ëpp na 40 fois lim julli yàllaa xam ni mu toll lim saraxe yàllaa xam ni mu toll waaye nag bu ca duggaatee dootul génnati ndax fekk na ban cay jot ak xaw naa di ba tax nit ki lim boo ko joxee lu yomb rek lu mu foor ak lu mu am valeur rek foo ne lii du dara moo tax kon aljaana jooju pire la boo jàngee fii dafa ne ko fëkkulaa boo demee baqara wëkkulaa foofa waaw mooy am fii faa mooy am waaye dàquwante wut waaw ulamaawu balaaxa dañuy wax ne tufiidul istiraak dafay jëriñ ak bokkaale mooy dafay wan ne ko boo duggee ci aljana xéewal gi ñu la defal muy aljana ji muy logement bi ba pare moo xéewal ak xéewaloo xeeti ñam ya fa nekk ak i teraanga ak soxna si ñoo ànd boole ko fëpp laa nag bu ko waxee mooy déggaale nañ ca boole ga mais booy dugg ci saasa rek mën ngaa commencé xéewlu ca xéewli jërul xaar booy dugg rek booy ubbi buntu ba rek commencé xéewlu moo tax wa faa li tartibi bitti saali la wa summa li tartibi binti saali waaye nag gis nga wala taqaraba hadihi sajarata genn garab rek ni aljaana yaatoo mu tere ko ci genn garab ci ngay déggee ne lislaam aadama da koo duggaale woon ak biir aljana ndax lislaam du dara lu dul defal ak bul def rek ifaal ak laa tafaal rek la waaye ci ngay déggee ne lislaam tamit li mu la timki pour nga mën koo wax mën koo xool mën koo jëf mën koo lekk mën koo jëflante moo gën a bëri lim la tënk ci tere la moo tax gis nga lim ko timki ni mu bëree kenn mënu koo lim waaye ci benn garab dong la ko tënk mooy wala taqraba hadihi shajarata garab ga nag mooy tere yàlla yi rek bu la neexee nga tuddee garab ga dorog bu la neexee nga tuddee ko sàngara bu la neexee nga tuddee ko mbooleem xeet yi mooy yàlla yi fawaaxis yi daal ma zahara minha wa ma batana kooku mooy gat waaye nag da ko koo tere ci zahir te digal ko ci baat yi ndax yàlla laxas na ke ne bu mësul garab ga du wàcc te bu wàccut du mën a am ak juróonti ci doom te loolu bu amul fan lay sayyiduna Muhammad di wàccee
ak tey maanaam yonantu yeeg yu mel ni ñoom ponkal yu yooya. moo tax imaamu Xasaali yu mu dégg yàlla piir mu ne man de fi aadama placé su ma fa placé woon du ma yem ci lekk garab bi mais danaa ko lekkaale xob ya ba lekk ren ya. ñu ne ko lu tax moom mu ne comme da caa mos rek loolu la sabab ak wàccoon wàcc ga sababoo yonantu yëpp wàccee ci ndiggam li ak wëli yoom yi man yaakaar naa ne bu lekkoon bu mosoon lu ëpp lam ca mos lekk garab ga ak xob ya ku ëpp Sayyiduna Muhammad dana ñëw xaw ma ko ëpp yonantu bi ne nu mu war a toll moom Xasaali yi moom noonu la ko gisee. moo tax kon aadama lim def moo gën a woyof aadama dañ koo tere mu xëtt tere iblis dañ koo digal mu xëtt ndigal moo gën a garaaw xëtt tere. waxoon naa la ko keroog boo yoroon ñaari doom nga wax sa doom ji ne ko bul dem tool mu xëy dem tool kii nga ne ko demal tool moom mu dem sangu ji bañ a dem tool xam ngeen ne ki bañ a dem tool nga ne ko demal tool moo ëpp tooñaange kee moom mën naa lay ne la papa boo gisee yaa ma wax ma dem tool mais mënumaa ñàkk dem tool taw bi dafa bëri ñax mi bëri ma bañ ñi booyal moo tax ma dem tool waaw góor rek nga cay teg waaye demal tool nga dem sangu ji yat ngay wuti mbaa yàpp jëflanteeg moom kon xëtt tere taba maanaam xëtt ndigal moo gën a garaaw xëtt tere téeméeri junne yoon. kon nag moo tax mu ne ko wayaa aadamu he yow aadama uskun dëkkal anta yow laa wax da caa bëgg a ataf wa sawjuka moo tax wa sawjuka yaag sa soxna si aljana taxal jana fa kulaa lekk leen ca saasa min haysu shi'tumaa fu leen neexee waaye wala taqrabaa bu leen jege haadihi sajarata gi la garab bu ngeen ko jegee rek fa takuunaa soo si ngeen mujj mina zaalimiina bokk ca tooñkat ya. léegi nag yàlla moom ba mu ko koy tere xam na ne faw mu laal ko foofu la iblis dafay pexeem jax-jaxal ko ñu ne booba ba mu koy jax-jaxal aadama dafa doon wisit ba yegg ci buntu bi iblis def man may nam ba yegg ci buntu ba jax-jaxal ko moo tax rek mu jaaree jax-jaxal ka ci soxnaam ndax góor ñu bari soo bëggee li ngay sàkku ci ñoom nga am ko da ngay gaaw da nga ko jaaree ci seen soxna yi mën nañ ci góor ñi lu bari moo tax bi mu jaaree ci aadama mu sonn mënut lim bëgg mënta am mu far jaaree ko ci soxnaam soxna sa nag dagg mos jox jëkkër ji borom këram mu mos yàlla moo gën a xam le mais muy laaj waaw yow aadama ku la lekkaloo garab bi mu ne ko sama soxna si yow lu la lekkaloo garab bi mu ne ko jaan ji yow lan moo la may doole ba ngay dugg ci biir bay lekkaloo kii mu ne ko iblis mu ne yéen ñeent ñëpp dinaa leen fay yow aadama moom dinaa la fayee coono te suuf nga jëm wallahi da nga xaw a dee ci si mbongo loo lekkati yaa koy liggéey loo soloti yaa koy liggéey loo naanati yaa koy liggéey jant bi dana la lakk ba ngay bëgg a dee coono boobu muy coonoob gàddu kër yow laa lay fay ne moo tax borom kër yaa ngi bëgg a dee rawatina jamono ji ne ko yow moom coono borom kër laa lay faye te damay wax toujours ne kër goo demee ne ana mbaamam kër gi bu yeboo borom kër gi ne maa ngi nii ndax mbaam du dara lu dul kuy sëfa ka sippi te la ngay sëfa ka sippi yow doo ko jëriñoo ndax fu mu ne ni boo tegoon ndogal li wala nga teg maanaam xëdd bi borom kër yi ñoo njëkk a ju waaye ñi nga xam ne dañ leen a gàddu lem ñoo fay nekk di lekk rek kenn ku ne wax sa morom da ngaa sori jege si te joxe woo dara waaye borom kër yi ñoom coono bi mu ngi leen di bëgg a rek waaye mbaam mi moo yóbbu woon jiw yi moo tracé tool yi moo xotti moom lañ doon dóor muy def lépp buñ demee ba lépp jëriñoo ñu takk tànkam ya sànni ko ci àll bi ne ko te mën uti loo lekk loolu mooy borom kër mooy sëf ak sikki rek am na ñuy sëfee ji ba Chine ñii dem ba Amérique ñii dem ba France ñii dem ba Italie loo sëf ba foo ne yaa ci nekk boo ñëwee balaa ñaari weer ñett rek mu jeexaat nga takkaat sa bagage yi demaat sëfiwaat loolu rek la mu ne ko yow lii laa lay fayee yow xawaa yaa ko lekkloo sa borom kër danaa la fayee weer wu dee man nàccal la loolu mooy war a reegal gi jigéen ñi gis yaa nàccal garab yi da nga nàcc weer wu dee nga nàcc muy reegal doo ca yem danaa la fayee coonoob ëmb fayee la coonoob matu jigéen ñi ku ciy ëmb nga yërëm ko ku ca dem bay am doom tamit nga yërëm ko loolu mooy fay ak sayyidatuna Xawaa ci lekk gi mu lekkoon garab la yow jaan ji yaa duggoon ci biir mu ne ko waaw yow dinaa la fayee tey ma dagg sa tànk yi jaan dafa amoon tànk comme ni mala yi amee tànk mu ne ko sa yaram bi ngay watatoo muy sa biir bi ci naaj wu tàng bi ci dóom bi ci safara si ci lëndëm bi ci dëgg yi muy jam sa biir bi lii laa lay fayee ñaareel bi tamit koo njëkk a gis ci doomi waa ji na dee waaye ku la njëkk a gis tamit nga dee moo tax fu ñu la jaan-jaa ngi rek a dee jug
mu ne iblis yow li ma lay fayee ku la tudd rëbb la mooy allaanu wa tardu moo tax yow ku la tudd rëbb la ku la tudd tamit dàq la moo tax foo déggee iblis nga ne laxdatullaahi alayhi yal na ko yàlla rëbb te toroxal ko kon ñeent ñi bañ defee ñeent yi la leen yàlla fayee léegi na loolu lay wax si nii moo tax mu ne fa waswasa jax-jaxal na lahuma ñeexal leen saytaane li yubdiya ngir na feeñal lahuma ñeexal leen maa wuriya loo xam ne def na suturaal anhuma ci ñoom min sawaatihima seen awra ya wa qaala moom iblis wax na aadama ak xawaa ne maa nahaakuma terewut leen rabbukuma borom seen an hadihi sajarati walis gile garab ila an takuna lu du bañ ngeen mujj rek malaken di ñaari malaaka aw takuna wala ngeen nekk minal xaalidina bokk ci way biir ña gis nga am na aay jox am fay daf ne fa waswasa ilayhi mooy dafa jël message bi nekk ci moom tooke gi sànni ko boo ne waswasa lahoo nag mooy da koo soxlaxal maanaam lu mel ni da koo yenkewal mbir mi léegi nag boobu moo gën a oyof moo tax fa waswasa lahuma waxut fa waswasa lahum ilayhima bi ko defee nag léegi mu mos garab ga la leen njëkk a jàmbu mooy seen yére yañ solo yére taxaw ne waaw yéen comme respecté tu leen tere yàlla yi man tii dootuma leen respecté di suturaal seen awa ñoom ñaaree ñu xëy ne xaweeku yére yi ñu daan sol ci aljaan nag borom xam-xam dañ see wutee ñi dañoo wax ne leer la yére leer la Ibnu Abbas ne yére ya mooy we yi nga gis tey mu des ci suñu tànk yi des ci suñu loxo yi moo maasale woon ci suñu yaram yi moo nëbboon awra yi yàlla nag ñori ko desal ko ci we yi ci baaraam yi desal ko tamit ci tànk yi pour nga koy fàttalikoo mooy googa daloon sama maam Adama waaye bu njëkk ba we moom lañ daan muuree moo muuroon awra yi léegi nag Adama nekk na njool bëri kawar di daw rek maanaam garab yi di ko téq ci biir aljana muy daw rek sama borom ne ko waa yow Adama man ngay daw mu ne ko wallaahi mënuma laa daw yàlla damaa am kersa rek damaa am gàcce rek yàlla yedd ko yedd yoo xam ne ku sa njaboot tarxiis war nga ko koy yeddee ne ko yow Adama mu ne ko la bayka mu ne ko tuddul yow yaay ki ma bind ci sama kattan yow yaay ki ma wal rooxu bu tedd ci yow yaay ki ma jël xaqiqatul muhammadiya roof la ko yow laa terelee malaaka yi ñu sujjootal la nga may fayee lii rek Adama yóbbu ne ko yow yàlla daal mata di rek moo ma ko yóbboo maa ngi lay ñaan yàlla nga ma jéggal te ki ma trompé mooy iblis li tax mu trompé ma dafa gëñ ci sa tur ma foo ne sa tur kenn waru cee gëñ di ca ndax moo ma wax ne wa qaasamuhuma inni lakuma la min an-naasihiin wax jooju rek ci la maanaam moo ma tarxiisal yàlla ne ko yow jéggal naa la ci lañ commencé ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirina yàlla jaarale foofu jéggal leen waaye kon bañ mooyee rek la njëkk a ñoree ko ci ñoom mooy seen yére ya gis nga iblis ku xam doomu adama la nit ki boo ko bëggee nax da nga koy jaaree ci lim gën a bëgg wala nga jaaree ko ci kim gën a bëgg doomu adama joo gis ñaar rek la bëgg mooy sax ci teraanga faw ci ak nguur doo folleeku mukk ñaareel bi mooy nekk fi doo dee mukk loo gën a guddee fan xeeb ko kuñ la tàggee ne dee na rek nga ne yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu ba kañ yàgg fi rek moo tax ba mu ñëwee foofu la ko jaar ne ko hal adulluka ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yabla waaye ndax yow duma la tegtal garab goo xam ne boo koy lekk di biel dootoo dee te xam nga kenn bëggut a dee mu ne ko ñaareel bi tamit boo ko lekkee dootoo follee koo ti mukk ci teraanga ngay nekk ba ilaa yawmi yub'athun mu ne ko loolu kay moom laay wër te aadama naka jekk dafa amoon complexe su malaaka yi moom dafa yàgg naw malaaka yi ngir seen ak tedd ak seen ak sell di mbébét yàgg ànd ak malaaka yi looloo tax na bi iblis ñëwee jaaree ko ne ko dafa bañ rek ilaa an takuuna malakayni ngeen ba ngeen nekk di ñaari malaaka te booba aadama nekk malaaka ko gën a lu ne looloo tax foofu la jaaree moo tax nit ku ne lam gën a bëgg rek lañ koy naxee ki yàlla nattu ci suuf rek lañ koy nax ki yàlla nattu ci tukki moo ko teree nelaw ci visa rek lañ koy nax ki yàlla nattu muy commerçant bagage moo ko teree nelaw bagage boo ko présenté maanaam nax ko ki yàlla nattu ci bay ci ay tool nga koy naxee am na ñoo xam ne fu mu ne encaissé nañ seen tool yi déwén ya sax te yàlla gi tawagu nga joxe waale di xaar kon kenn ku ne lim bëgg rek ci nga ko mën a jaaree ba nax ko iblis tamit dafa xam ne doomu aadama ñaar ñooy bëgg-bëggam mooy nekk fi rek doo dee gudd fan boole ko nekk ci teraanga doo ko ñàkk mukk mu ne kon nag moom jeex na foofu laay jaar ak ñoom
ba muy jaar ak ñoom mu xam ne aadama mi ku sell la ku bëgg yàlla la ku ko gëm la mu ne ko tamit ba tey foofa laa koy jaaree yàlla mii mu gëm ci laa koy gëñal. moo tax danga gis woo xam daf laa bëgg a nax nga xam ni nga jeexee ci sëriñ bi xam ne yow dangaa jeex ci Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu taxal ma jaaree ko kii ñëw ne damaa jeex ci Seydil Hadji Malick mu ne taxal ma jaaree ko kii ñëw ne damaa jeex ci Mawlaay Hadji Abdallah mu ne naa ko ci jaar kii ne damaa jeex ci Xaadimu Rasul mu ne naa ko ci jaar. su ko defee kon nit ñëpp daanaka démb mooy tay rek dara soppeeku kenn ku ne ka nga gën a bëgg rek wala la nga gën a bëgg rek foofu lay nit kii jaar ab saay-saay ba nax la moo tax moom la Iblis def nii. moo tax mu ne waqaasamahuma gëñ lante na ak ñoom ñaar mu faala la ne inni naka man la minan naasixiina bokk naa ci way laahi biir ya làkkumaa ñeexal leen dama ne ni laahi biir rek yàlla de fa dallaahuma gotti na leen fa dallaahuma sippi na leen bi xuróorin ci ay xor ci ngëñal xor falammaa zaaqa ba nga xam ne mos nañ asajarata garab ga badat la feeñ lahuma ñeexal leen ñoom ñaar sawatuhuma seen awra ya ba mu feeñee nag wa tafiqa commencé nañ yaxsifaani di tay alayhima seen kaw min waraqatil jannati min waraqil jannati ci xobi aljana ya wa naadaahuma woo na leen rabbuhuma seen borom ne alam hanukuma ndax terehuma leen woon an tilkuma sajara ci gilee seen ci seen garab gile yéen ñaar wa aqul ma wax lakuma ñeexal leen ne ina seytaan naka seytaane adduwun noonu la mu binun nga aji biral ak nooneel lakuma ñeexal leen waxoon naa leen ko mu gëñal leen ci yàlla ne dama leen di laahi biir rek xam naa ne yéen ñii su ngeen sañoon nekk malaaka te mënu leen koo nekk te lekku leen garab bi su ngeen sañoon dootu leen deexati ndax malaaka yi duñ dee lu dul ba ñuy wal bufta ba te loolu dama leen koo yéene ñàkk a dee ak nekk malaaka te maa ngi leen koy gëñal ci yàlla mi ngeen gëm ci laa leen di jaaree ñoom ñi nangu yàlla ne nag gotti nañ leen gis nga topp yàlla dafa nekk moo nekk ca sommet ba lii woo gis muy topp yàlla ca kaw la de waaye mooy yàlla ci suuf la ne mu mel ni nag ci ak topp yàlla gañ nekkoon mu nekk fu kawe lu foofu la leen sippee nag yóbbu leen ci suuf ci ak mooy yàlla moo tax moo ne mu utiliser baata fa dallaahuma mooy sippi na leen mooy maanaam gongi na leen léegi nag gonge ca fa gën a kawe ca sommet ba daane leen ci fi gën a suuf moo tax ab jaam buy topp yàlla mu yëg mu ñàkk a yëg jamono jëm koy topp connecté fu na ma ngi ca fa gën a kawe am na réseau waaye bu duggee ci ak mooy yàlla rek gotteeku na wàcc na moo tax mu wax loolu ne léegi nag foofu la ko jaaree mos nañ garab ga nag seen yére yañ solo muy wey muuroon seen awra ya mujj ñoreeku yàlla suturaale ko ba mu des ci wey rek su ko defee nag ñu ne leen mu ne leen yéen comme mënu leen respecté tere yàlla yi man du ma leen respecté fi ñu commencé nag xobi garab yi nekk ci aljaana ñu koy dagg di ko taf ci seen kanam seen awra yi ci seen kanam ak seen gannaaw yàlla nag leen wax leen yedd na ndax tereexuma leen ko woon moo ko gën a xam di dafa leen taqrir la bu ko defee tamit ak sajuru jàjji leen ñu ne ko wax a kay mu ne te waxoon naa leen ne seytaane seen noon la bu biir mu ne ko waaw waxoon nga ñu ko di ñu ñoo doxa di rek gis nga seytaane neexut a mucc koo xam ne yow dafa lay gis sa noon bu lay gis te yow mënoo koo gis kooku boo ca muccee yàlla la dimbale mu boole kook am force am kartan ami pexe kooku neexut a mucc daana bàkk moom Iblis ne ñun dañ leen di gis te yéen mënu leen ñoo gis ñaareel bi ñun buñ demee ba màgget dañu delluwaat ci suñu ndaw Iblis du deegum léegi waxoon naa la ko buñ demee bay wal buftan ci lay door a dee bu demee ba màgget ba kotootoon rek yàlla tëggaat ko soppiwaat ko mu nekkaat ci ak ndawam mu ne ñun loolu ñoo ko mën te yéen ñi mënu leen ko ñii daw tamit ci seen jëmm yi comme ni seen deret di dawee ci seen jëmm yi fu ne mën nañ koo am accès ci yéen léeg-léeg ñi am accès ci seen i tànk doxloo leen lu yàlla gërëmut léeg-léeg ñi am accès ci seen i bët xoolloo leen lu yàlla gërëmut ci seen i nopp ci seen i awra ci seen i biir ci seen i xol loolu lépp liggéeyam Iblis kon ko am doole la moo tax benn bis mos naa feeñu yonentu yàlla Yaxya ne ko Iblis dama lay laaj mbindeefi yàlla yi kan nga ci gën a bañ mu ne ko yow mu ne ko koo ci gën a bëgg mu ne ko njiit lu beew kuy rëy rëylu ku yàlla teg ci kanam nit ñi ngay beew lu tiitaru mu ne ko laa gën a bëgg ndax xam na ne kooku buy deere di yàqule mu ne ko ndax dama lay laaj mos nga maa yàqal benn bis mu ne ko waa benn yoon rek la mos a am mos nañ laa tegal ñam wu xéewale nga lekk ca ba lekk ca lu ëpp loola yóbboo la guddee keroog naafila gu loolu
foofu rek laa mos a amee accès ci yow su ko defee keroog la Yaxya gëñ ne li des ci dundam dootul lekkati ba regg Iblis tamit gëñ ne man li des sama dund dootuma laahi biir benn jullit ndax jullit bi feeg reggut mënaluma ko dara waaye bu reggee rek su ma ko bëggee fecc loo fecc ko koo fekk muy fecc rek dafa suur waaye mosu leen a gis kuy fecc ko xiif ñi nga gis ñuy toog di commentaire di jëw di wax nangam dafa fekk seen biir ya dara nekk ca de waaye koo gis muy xiif bu wax ji bëggee bari sa mu ne yaa ngi may tànqal man damaa sonn gisoo ko moo tax koor gi lu baax la ndi koor gi ñëpp a rajo tey boo demoon fu mel ni Tamba mbaa nga dem fu mel ni Fuuta wala nga dem fu mel ni Kaolack tabaarakallaahu tàngoor wa fa nekk heure bi kenn waxu kenn bëggut a wax ak kenn sax ñu ci bëri bu ñu bañ xëy di liggéey mi di lañ wàcc ngir tàngoor moo tax ci ngay déggee xadis bi yonent bi wax ne bu weeru koor jotee sallallahu alayhi wa sallam Iblis dañ koy jéng seene ko dugal ko ci juróom-ñaari géej waxin la rek waxin wi mooy doomu aadama ñaari porte la am yoo xam ne foofu rek la Iblis mën a jaaree ba yàqal ko mooy porte lekk ak naan ñaar yooyu nag bu tëjoo bu Iblis taxawee ci sa kanam moom muy sa noon day mel dañ koo tënk dañ koo jéng dootul amati benn doole kartan bu mu mën a def ba mën a la dal moo tax yonent bi daan fa xam koor li muy jëriñ ci xeet wi mu ne bu sama xeet wi xamoon koor yiw yu ci ne danañ mbébét at mi yëpp di koor gis nga nit ñi rek leen ñëpp a yaru yi sax ngay gis ñu xaw a cëppi Ndakaaru moom koor gi dafa yomb waaye waat naa ci yàlla gox yooyu ma tuddal la ak yi ma tudd ba këy dugg boo fa demee ñëpp ak ne nemm waaye boo xëyee dëkk bu neex bi nga xëy dem lakkalu li may wax ñi xëy di lakkalu yendoo lakkale rek tànqal nit ñi lakkal leen ba ñuy bëgg a dee waaye fu mel nit ñi nga xam ne tey kenn lakkaluwut ñëpp ak ne nemm mu mos a feeñu yonent bi ne ko kàccor bi loo fiy def mu ne ko damaa ñëw ci yow pour nga laaj ma mu ne ko loo bëgg ma la mu ne ko dama lay laaj ñaata nga gën a bañ ci sama xeet bi ak ñaata nga gën a bëgg ci sama xeet bi mu ne ko sa xeet wi daal ñi ma ci gën a bañ fukk ak juróom lañ ñi ma ci gën a bañ ci sa xeet bi mooy ilimaan ju maandu njiit lu maandu moo xam njiital diine la moo xam njiital àdduna la mu maandu du lekk alali jàmbur du lekk xaq jàmbur kooku daal moom laa gën a bañ ci sa xeet bi mu ne ko ñaareel ba mu ne ko mooy borom alal ju wàccee boppam torox na koo xam ne yàlla jox na ko alal waaye gisul ko sax du feeñ ci colaayam du feeñ ci waxam du feeñ ci dara mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bañ sa xeet bi mooy commerçant bu dëgg commerçant boo xam ne daal dëgg rek waaye bokk na ci ñi ma gën a bañ sa xeet bi borom xam-xam bu ragal yàlla boo xam ne lim xam lay jëfe bokk na ci ñi ma gën a bañ ci sa xeet bi mooy ku gëm yàlla koo xam ne bu tarxiis yi rek ca saasa mu tuub gu wér lay tuub tawbatan nasuuhan bokk na ci ñi ma gën a bañ ci sa xeet bi mooy ku gëm yàlla te lewet lool sedd bokk na ci ki ma gën a bañ ci sa xeet bi mooy jullit bu tabe boo ko xasee dekk jullit mënoo dem safara mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bañ mooy ab jullit bu sàmm koo xam ne dafay bàyyi sax li yàlla daganal ngir bañ a tàbbi ci li yàlla xaraamal mbaa muy tàbbi ci li yàlla sib mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bañ sa xeet bi mooy ñi man alxuraan man ko lool jàng ko te di ko jëfe waaye ñii ma lim ñëpp nag yow yaay sama première noonu yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko limalee moom daal Iblis daal ku bon daal boo ko doon tënkaneel ku bon ku ne maanaam ku baax ku ne yaay noonu mu ne ko waaw nag sama xeet yi moom ñoo ci gën a bëgg mu ne ko bëgg naa ci fukk yooyu ki ma ci gën a bëgg mooy njiit luy rëy rëylu ki yàlla nattu teg ko ci kanam nit ñi muy rëy rëylu foo ne moo leen xëpp mu ne ko mooy malikun mutakabbirun kooku ku ma bëgg la mu ne ko ku ko ñaareel mooy ki yàlla jox am mu nekk ku nay ganiyun baxiilun am na alal mais dafa nay du dimbale kenn mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bëgg sa xeet bi mooy kuy lekk riba dina fi ne yàqulu na maanaam ñiy lekk riba xam nga ko yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bëgg sa xeet bi ñiy lekk alali jirim inna lisina yàquluna amwaala yataama xulma innama yàquluna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bëgg sa xeet bi ku takkoo njaalo koo xam ne fu mu toll mi ngi njaalo ndax kooku dama yàgg day dee rek mu dem safara mu ne ko ca bokk na ci ñi ma gën a bëgg sa xeet wi ku takkoo butéel ab sàngara kon Iblis ñi mu bëgg ñëpp mooy ñu bon ñi mu bañ ñëpp mooy ñu baax
kon ku mel nii bu la ko yàlla nattoo muy sab noonu foo jëm lu dul gën takkaayu rek te di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax li ko mooy mu yàqal la te moom du naagu mukk du naagu mukk du naagu mukk maanaam dem ba foog ne waa ji amatuma ci moom mënatuma koo yàqala ci déedéet moom kay du naagu mukk ci jaam bi waaye nag yàlla nañu yàlla boole ca yaa jooju mu dugal jaamam ya inna ibadi laysa laka alayhim sultaan léegi nag Adama tarxiis na mi ngi ñaan yàlla pour tuub Adama dafa wuteeg Iblis moom bi mu tarxiisee mooy yàlla dafa ne ko yow yàlla li ma lay ñaan mooy fan wu gudd rek anzirni ilaa yawmi yub'athuna man fan wu gudd rek laa soxla Adama moom ne ko yow yàlla man soxlawuma sax fan wu gudd mais man daal nga jéggal ma sama tarxiis bi rek laa bëgg yàlla ñoom ñaar ñëpp mu nangul leen nangul na Iblis fan wu gudd balaa dee rek day fekk ni wal bufta bi ñëpp war a dee nangul na Adama ak tarxiisam ci nangul ko tuub Adama mi ñaanoon tuub nag moom la yàlla wax si moo tax xaala wax na ñoom ñaar Adama ak Hawa ne rabbana yow suñ borom xalam naa ñu daal tooñ nañ anfusana suñ bopp wa in lam taxfir boo jéggalut lanaa ñeex ñu wa tarxam naa nga yërëm ñu la nakku nan na danañu mujj minal xaasiriina bokk ca way perte ña xaala sama borom ne ko ihbitoo wàcc leen baadukum lenn ci yéen adduwun noonu lay doon li baadin ñeel lenn waaye walakum aji nekk la ñeexal leen fil ardi ci suuf mustaqarun place bu saxuwaay wa mataawun ak yóbbal ilaa xiinin jëm ba diir ak seen ak diir ci àdduna ngeen war a dee kon nag ñoom ñaar ñëpp ñu jàll di ko tàllal seen loxo ne yow yàlla neexut ba neexut mais ñun dañoo manqué ñoo la tooñ nañ suñ bopp boo ñu jéggalut rek yërëmooñu ñu toxam ni Aadama tuubee njaboot gu ne noonu la war a tuubalee ay waajuram soxna su ne noonu la war a tuubalee borom këram soo juumee def loo warta def yow soxna si wala yow doom ji wax loo warta wax bu la sa papa wooyee di la yedd lu tax ngay def nangam bu ko nekk di commentaire ne ko baal ma àq rek maa juum waaye lay ay tooñ sa boppam la maanaam lay tooñ la waaye paa bi wala li wax nga ne ko boo gisee ma def lii c'est que lii ak nangam di wax lu kenn xamut loolu boobu ci boppam tooñ la moo tax Iblis parce que dafa tooñ pare yàlla di ko laaj yow lu tax nga def lii maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya astakbara am kunta min al aaliin moom muy lay ne ana xayrun minhu qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin loolu kon tooñ kenn du ko layal saa yoo layalee tooñ rek ci biir lay ga tooñaat nga waaye gis nga Adama ba yàlla ne ko yéen tarxis ngeen lu ko waral nekkut fa dafa faa toog rek ne ko ñun daal tooñ nañ suñ bopp tooñ nañ la ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu boo ñu yërëmu rek ñu yàq xam nga loolu borom kër goo ko wax lu tooñ yi rëy nga taxaw ne ko papa maa la tooñ baal ma mu baal la soxna si tamit lu tooñ yi rëy bu la tooñee nga taxaw wax ko mu ne nijaay jéggal ma maa matul rek maa tooñ jéggal ma yow sa xol bi lu ca mënoon nekk su fekkee gëm yàlla nga ca ak yërmande dootoo ko jàppale ci dara nga ne ko jéggal naa la waaye boo fa nekkee di wax yeneen rek day indi yeneen nag yàlla nag ne leen dem nag suuf ngeen jëm ihbitu ñu ne waaw googu mi ngi ci namu Iblis namu ci jaan ja namu ci Adama namu ci Hawa lenn ci mufassiruna yi ñu ne waaw ga mi ngi ci namu rek Adama ak li naral laxasu ci ndiggam li ci njabootam te mooy ñun ñii ñëpp rek moo tax mu ne ihbitoo wàcc leen yéen ñëpp suuf si moom aménagé naa ko ba pare dem leen jël naa suuf si dëgëralee ko ay doj ba du yëngatu xaral naa leen fa géej ngeen am ndox dëxëñal naa leen ci biir suuf ndox bu ngeen gasee ami teen mbaa ay forage maanaam dëxëñal naa leen tamit li ngeen war a dundee ci biir suuf ci ay gàncax bu ngeen bayee am moom wa mataaun ilaa hiin kon lépp lu ñuy war a jariñ rek yàlla dëxal nañu ko ci suuf lu ñuy lekk bu ñu feebaree garab yu ñuy faj fu ñu war a dëkk tabax suñuy logement lépp yàlla def na ko da koo aménagé ba pare door a ko Aadama ne ko wàccal terrain bi léegi mokk na wàccal loolu lay wax si moo tax xaala mu ne ko ihbitoo wàcc leen yéen ñëpp ba'dukum lenn ci yéen adduwun noonu lay doon li ba'di ñeel lenn walakum aji nekk la ñeel leen fil ardi ci suuf mustaqarun place saxuwaay wa mataaun ak yóbbal ilaahi liñ jëm ba diir dem leen ci suuf ngeen xaj aljaana gi xaju leen fi aljaana ku sa jikko rafetul mënoo faa dëkk ndax boo fa dëkkee da ngay déranger borom jikko yu rafet ya te foofu laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kizaaban moo tax dem leen ci àdduna ngeen defaraat seen jikko yi ci julli dem leen ngeen defaraat seen jikko yi ci xoor
dem ngeen defaraat seen jikko yi ci joxe asaka ak aj màkk yooyu yëpp ay médicament la yu war a faj jikko yu bon yu nekk ci ñun waaye boo koy def te mënta faj yooyu jëru booy boo bàyyi ko du la jariñ dara. moo tax bu doomu aadama ji deexee ëllëg dekk ci kanam boromam li ñuy njëkk a peese mooy jikko ju rafet yonent bi nee na poids bi ñuy njëkk a peese ci basket ba mooy jikko ju rafet parce que résultat wu jaamu yàlla yëpp dafa laa war a yóbbu ci jikko ju rafet waaye bu la mënta yóbbu ci jikko ju rafet tey kon yow boo léegi doo xam lu ñu la peeseel parce que li ñu war a njëkk a peese boo ko amul kon lu ñu lay peese la ci kon dematoo fet léegi nag mi ngi leen di ñaax ne dem leen ci suuf foofa ngeen xaj ngeen dëkk fa su ngeen deexee danañ xar suuf si suul leen ci su ëllëgee su ma leen soxlaa da ngeen dekki ci biir suuf si ngeen di génne téye seen carnet jëf ba ñëw ma réglé leen moom lay wax si biir moo tax xaala sama borom ne fii haa ci suuf tax yoon a ngeen di dund foofu ngeen xaj wa fii haa ci suuf tamutuuna ngeen lañ leen di bàmmeelale loolu la ca namm foofu ngeen di nekk ba dee ñi bàmmeelal leen li la koy xamal mooy baat bi ci tegu wa min haa ci suuf tuxrajuuna def na dekkile leen fa tuxrajuuna moo leen xamal ne tamutuuna mooy bàmmeelal leen dem leen ci suuf ngeen dund fa ba seen diiru dund jeex ñi xar suuf si dugal leen ci su ko defee bu ma leen soxlaa tamit ngeen dekki ci suuf si moo tax ki njëkk a dee ci suuf diggante Qaabil ak Haabil mu xool xamul nuñ koy suulee mu yanu ko booba xamul parce que mooy ki njëkk a dee xamuñ sax nuñ ko war dañ ko war a lakkam dañ ko war a sànni ci géej gi mu boot ko rek waaye yàlla mu di ebal ñaari baaxaañ ñu xeex benn baray moromam commencé gas suul ko ba mu ko gasee suul ci la doomu aadama door a xam ne ndeke doomu aadama bu dee dañ ko war a suul moo tax doomu aadama mi suulam gi niñ koy suulee baaxaañu ko wan nit moom la alquran ne fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwaari saw'ata axiihi ba mu ko gisee na la ne man kat torox naa ndeke man ni ma war a suulee sama morom mi sax baaxaañ ma koy jàngal gas a gas ba mu xóot boobu ba léegi nag ku deexati rek doomu aadama ñi gas ba mu xóot ñu suul la am na nag donte lee am na ñuy lakk waaye du sharia yooyu yëpp l'islam xamu ko am na ñoo xamante dañ leen di sànni ci géej gi noonu mais l'islam xamu ko l'islam lim xam daal mooy gas ba mu xóot nga nekk ab jullit gannaaw bi ñu la sangee sàng la seede la jullee la jubale la tamit xibla kaabatal musharrafa léegi nag aadama jeex na doomu aadama yi la yàlla di wax ak dana tudd doomu aadama yi ñeenti yoon tudd gi nag dëgg-dëgg teraanga mënu koo paase tudd gi nag ñëpp dugg nañ ci doomu aadama moom boo ko waxee rek képp kuy jullit ak ku dul jullit dugg na ci dana wax ne yaa bani aadama qad ansalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum foofu dafa ñuy ñaax imtinaan la yéen doomu aadama yi war ngeen maa sant war ngeen maa jaamu may naa leen ñetti yére benn yére bi mooy bi mënta ñàkk di mbañ gàcc nga xam ne ku ko solu doo génn maa leen ko jox ñaareel bi may naa leen yére yi sañse ñi ñëw fii ñëpp a sañse kenn ku ne da ngaa wóolu sa sañse bi moo tax nga ñëw fii waaye kenn ñëwul fi sol sa ay sagar kooku mooy ñaareelu yére bi mooy wërisan waaye ñetteelu yére bi nag moo ëpp solo mooy boo xam ne dañ koy gis ci yow te duñ ko gis dañ koy yëg ci yow buñ jëflanteeg yow mooy walibaasu taqwa daalika xayr boobu la olof di wax ne nit ki lim gënee moromam buy sangu di ko summi booba yére ku ko mën a summi am yére booba nag foofu la yére nekk yére boobu moom moo jërë njëkkalante waaye yére booba boo ko ñàkkee même boo sañsee rafle nga boo fi soloon yére yu rafet yu taaru mel na nga war a mel yaruwoo di wax ju waxuwul wallaay da nga romb benn xale bu ndaw mu saaga mu ñàkkee la teggi kon yow rafle nga xotti sa awra suturaal la te doo ci man dara moo tax kon wa libaasu taqwa daal am na ñu ko jàng ci dàmm ko ne wa libaasu taqwa am ñu jàng wa libaasa taqwa fatxa yëpp baax na moom lay wax si nii moo tax mu ne yaa bani aadama yéen doomu aadama yi laa yaftinannakum moom la di yaa bani aadama yéen doomu aadama yi qad ansalnaa wàccee nañ alaykum ci yéen libaasan koddaay yu waar yi góob dana suturaal saw aatikum seen awra yi waaye tamit ba tey jox na leen riisan yérey noos waaye wa libaasa taqwa ak yérey ragal yàlla zalika yérey ragal yàlla yooyu xayrun moo gën zalika xéewal yi ma jëfal leen min ayat laay mi ngi tukkee ko ci kawteefu yàlla yi laallahum mbasta la ñoom yazakkaruna ñi mën a waaru kon ñetti yére ngóob yére bu njëkk bi mooy mbañ gàcca bu dee ci góor li ko doree jumba xam ba ci bët wóomam kanam ak gannaaw mu muur ko
bu ko muurut du mën a génn waroo koo muri ci lu duhut aajo bu ko laaj mooy nga dem ak sangoog yeneen yi ci aju nit dafa war a am kersa ci boppam ba bañ di feeñal ay awraam fu mun di toll di bàyyi xel malaaka yi koy garde te ñoom buñ gisee awraay doomu aadama rek dafa leen ni lor te boo leen loree amul benn jumtukaay bu ñuy fayoo lu dul ñaanal la yàlla moo tax bala ngaa sañ a wuññi say awra nga nekk ci toilette boobaa sañoom duñ nangoo dugg dañ lay xaar ci biti Seydina Usmaan ki ko déggoon la buy dem ba bay dugg toilette rek mooy Seydina Aboubacar dafay jël làmbaayam lalal ko ne yéen sama garde corps yi bu doon léegi man nga ko wax loolu wala yéen sama àndandoor yi toog leen fii xaar ma ba ma faj sama soxla ba pare moo tax ñi bañ boo nekkee ci toilette ngay wax ndax boo waxee dañu ko ne pare nga bu ñëwee fekk parewuloo yaa ngi mel na nga warta mel dañ lay léemu Seydina Usmaan ko amoon kersa la ci boppam kersa ci boppam a tax mosta nangoo gis boppam da koo bañ ba buy sangu guddi lay doon ci lëndëm bi te buy sangu nu ne dana ko bankoo waaye léegi ñàkk kersa mi ngi commencé ci nga wut ponkalam seetu ci sa toilette boo taxawee nga ne dumb sa léppuy feeñ amuloo kersa ci sa bopp te loolu baaxut kon lu jar a bàyyi xel la nit ki dafa war a am kersa ci boppam ci awraay boppam yi carrément su boobaa ne loolu moo lay may nga am kersa ci awraay keneen boo xoolee lu xooluwul rek nga du mooy waaye boo demee ba taamoo xool sa awra dafa lay yóbboo nga taama xool awraay jàpp dootu ko defati muy dara te loolu dafa bokk ci lii wowal xol dafa bokk ci maanaam yi nga xam ne dafay wowal sa xol ba sa xol bi dootul amati yërmande dootul mën a capteeti leer ak yàlla doo amati maanaam connexion mooy xol awra kon loolu nañ koy bàyyi xel lu bon la kon nag bu njëkk bi ci góor mooy wóomam ba ci jumbaxam jigéen moom léppam awra la ba mooy xar-xaramam ak catteekam kese moo war a feeñ ci moom bu ñaareel ba nag muy yërey noos boo demee sax warisan bi Ibnu Abbas moom alal la ko firee mu ne yàlla jox na leen yërey mbañ gàcca yàlla du ko may leen alal daa ko wantewul boo amee yëre boo amee alal rek am yërey noos waaye tey boo gisee nit ki boo am ndax riisu moo doon firi dunk moom la pitax yi ak kii yi am ku ko ci am naaw moo tax tamit xam nga alal tey ñu bëri buñ ko amee rek commencé naaw commencé cëppi moo tax alal ñu ko Ibnu Abbas firee ko warisan alal moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne waa ji de temps yi moom xaw naa waa ji dafa mos de waa ji de moom xaw naa sëq tuuti ci baat bi rek lañ ko jëlee mooy warisan waaye yàlla nee na nag yére bi ëpp solo nga xam ne kenn du ko summi mooy wa libaasu taqwa wallaahi yére boobu moo am solo wa libaasu taqwa daalika xayrun moo tax yooyu yëpp ba mu ca xeegee waxu daalika xayrun de waaye ba mu fekk si wa libaasu taqwa rek mu ne daalika xayrun yére boobu ci la ñuy gënante ku la ci gën mooy ki la gën waaye sañse yére yu da am solo te léegi jamono ji damay wax dañoo toll ci jamonoy lix yére yu lix rafet kër gu lix oto bu lix waaye ni nga fexee ba lixil sa oto bi sa portable bi ba yore iPhone bi mujj a génn yore oto bi mujj a génn tabax kër gi nga xam ne mooy modèle bi gi mujj a génn war ngaa fexe ba yore jikko ji maanaam fexe ba amee modèle jikko bi mujj a génn ci mbaax waaye ñàkk fayda ba sa kër gi nga dëkkee gën laa rafet jikko yow sa kër gi la gën a rafet maanaam sa kër gi ni mu taaroo yow sa jikko ji yow mi ko dëkkee taaroo ngay jéem a rey yooyaat lu kenn xamut a fekk yooyu sax ñoo la gën oto bi ngay dawal ni mu rafetee yow sa jikko ji yow mi koy dawal sa jikko ji rafetee wut noonu sa portable bi nga yore jàpp ne moom mujj a génn ni mu taaroo yow sa jikko ju taaroo ko sa yére yi nga sol jamono ji yére yu rafet dafa xew koo ci gis ma nga sañse waaye boo demee sañse ba ca biti rek la waaye biir ga moo gën a bon ab duus nag boo ko sañsee lay karaw ko te rewut fii maa fii rek la kon bu ñu waree jikkooy tuwaale di baaxut mooy sañseel biti gi fekk biir ga dara baaxut te loolu mooy li bëri léegi moo tax yàlla ne wa libaasu taqwa zaalika xayr kon foofu la ñu njëkk a wooyee ñun doomu aadama yi bu ñaare bi lay wax si nii mu ne yaa bani aadama yéen doomu aadama yi laa yaftinannakum bu mu sànk leen saytaane kama axraja naka la génnee abawaykum seen ñaari waajur yi mi ne gën a ci aljana yan sexoo ma nga doon ñori anhuma walis leen libaasuhuma seen koddaaya li yuriyuhuma ngir na war leer saw atihima seen awra ya innahu naka moom iblis yaraakum dana gis leen huwa moom
wa qabiluhu ak soldaaram ya min haythu laa tarawnahum foo xam ne yéen da ngeen du ngeen leen gis innaa naka ñun yàlla jaxal naa def nañ saytaane maanaam sayaatina saytaane ya awliyaa ñu nekk di ay xarit li si na ñeel ñi nga xam ne laa yoonu ñoom gëmuñ yàlla wa isaa faaloo bu ñu defee faahisatan ak ñaawteef xaaloo ñu ne wajat naa fekk nañ alayha ki ñaawteef googa abaana suñ baaya wallaahu yàlla tamit amarana moo ñu digal bihaa ki ñaawteef ga xul waxal yow yonentu bi ne inna laa naka yàlla laa yi amur du digle mukk bil faxsaay ci lu bon attaqul ndax da ngeen di wax allaahi waral yàlla maa laa taalamuun loo xam ne xamu leen ca dara kon yàlla dafa ñuy yee ñun doomu aadama yi mu ne yéen doomu aadama yi soqee ko ci seen maam aadama bu leen topp iblis ak discours am bu neex ba discours bu neex ci la trompé woon suñ maam aadama seen baay bu ngeen sàggalee nag discours am booba rek bu ngeen ko dégloo mu trompé leen discours boobu na fa mel ne jamono ji politiciens yi ñoo ko doon moom ci moom aka ñoo am discours yu baax seen discours yooyu boo leen ca toppee rek tabaarakallaahu nit ñi tarxiisal la man nag li ma gën a yéem seen parti yi ak seen mbootaay tur yañ koy tuddee tur ya dafay baax te dafay rafet tur ya tamit dafay gàtt bëgguma tudd benn tur mais yëpp rafet seen tur yu rafet yooyu man moo may gën a yéem fu ñu ko jëlee waaye tur yooyee tey boo ko jëlee mën na laa trompé da ngay wane tur wi ni mu tudd moom la mbir mi làmboo ku ca ñëw joxe discours boo xam ne bu ko gën a rafet su ma ñëwee bu ngeen ma falee ma def lii danaa fi jëlee lii danaa fi indi lii ñu gëm loola jël suñ carte yi jox la ko boo fa toogee rek tabaarakallah kon laa yaftinanakumu seytaan dafa am discours bu baax bu rafet noonu nag mu ne discours bu baax ci la génnee woon seen maam Adama ak Hawa ci aljana loola sabab seen yére yañ soloon ñoreeku wali seen yaram la waaye kon tamit yéen su ngeen toppee iblis ci discours am bu baax bi même bu ngeen sangoo ci seen yére yi ba seen awray kaahir yi feeñu tamit seen awray baatin yi moom mu ngi feeñ moo tax kon mu ne moom nag neexut a mucc ndax dafa leen a gis te ngeen mënu leen koo gis ma jël saytaane yi iblis ak gàngooram gi ñi allié ak ñu gëmul yàlla di leen di sant lu leen yàlla santoon bañ ko mu sant leen lu gën a jafe duñ ko sañ lànk duñ di jëlee fayoor ndax yàlla moom noflaay amul ku fi yàlla sant julli nga bañ sant la woor nga bañ sant la joxe asaka nga bañ da nga def lu gën a métti loola te doo ko jëlee daal waaye kenn noppalu amul moom kay benn nga nangul yàlla maa nga nangul iblis rek iblis moom boo ko nanguloo jëlee ci ay duma yàlla boo ko nangoo jëlee ca payoor boo xam ne doo fi jeex mais maa moom sama bopp mënta am moom benn iblis sa benn yàlla hilif la rek mbaa iblis hilif la mënta nekk dégg nga li anna man adima shayqan mursida fa saytaanuhu sayquhu xaytu qasada loolu sëñ Tuubaa wax kon nag yooyu mënta ñàkk kon nag li yàlla digle lay wax mu ne ñoom ñu naan li yàllaa ñu ko digal li ñu def ci lu bon daan di xaraamal sawaa'ib yi ak baxaa'ir yi ak bu ñuy wër kaaba ga raflewu def awraay kese yàllaa ñu ko digal parce que ñoom da ngeen def ñu mel ni Banu Amir dañ daan def bu ñuy aj Màkka rek bëccëg lay doon góor ñëpp ñoree ko ne dungu di wër kaaba ñu ne seeni yére yañ daan sol di ca mooy yàlla duñ ko jaamoo yàlla loolu moo doon seen gis-gis dañoo foog ne mooy yàlla ga day taqaale yére ya xam nga lu réer mënu koo paase ñu ne kon nag ñun bu ñuy wër kaaba gi mbaa ñuy julli ñun góor ñi bëccëg lay doon ñu ne dungu jigéen ña ñoom ñu may leen bu guddee ñu wër kaaba ga ñoom tamit ñu ne dungu xam nga ne loolu dara gënu koo garaaw jigéen gaa ngay way sax ndeysaan naan am na al yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu wa ma bada minhu wala uhilluhu mu ne man jigéen gi maa ngi wër kaaba gi de mais lenn ci sama awra ngay feeñ mbaa sax lépp a ngay feeñ mais maa ngi leen di xamal ne li feeñ ak li feeñu lépp daganu génn góor booba ñoom doon moo doon seen xaata kuy wër kaaba gi rek ne man daal yére yi nga xam ne moom laa doon moyee yàlla du ma ko jaamoo yàlla summeeku léegi nag jullit ñi ñoom foog ne ñii bëgg yàllaa tax ñi bëgg leen ci ak xiir nag ñoom ti bëgg leen toppandoor yàlla ne xëpp naa def nag man ngeen a sol seen yére yi mooy yàlla gi taxul yére bi sa jëmm ji la taxul mais taxul yére bi waaye ku ne woon fenn ku ne woon yére bu ne boo sol tabaarakallaahu boo ca mooyee yàlla du ta ca topp yàlla ñëpp rafle ndax néew na ko sol yére ba summi ko fenoo sol yére ba summi ko déggoo lu yàlla xaraamal mbaa nga déglu ko sol yére ba summi ko xooloo lu yàlla xaraamal mbaa nga jëf ko li ko doon ñëpp rafle yàlla ne buntu bi ngeen bëgg hubbi ma leen ci fekk mukk moom lay wax si ñu nag
moo tax kon sama borom tofal ca ne ñu ne suñ borom moo ñu ko dégg mën a déedéet xul waxal ne amara digle na rabbi sama borom bil qisti laa ilaha illallah ngeen wéetal yàlla foo fa qistu baatab laa ilaha illallah lay firi sama borom digal na wa aqimoo na ngeen jubale wujuhakum seen cëlmaa yi ci julli jubale ko ca kaabatal musarafa inda kulli masjidin ci pépp place ab sujjóot inda kulli masjidin ci pépp place ab jàkka sama borom digle na waddoo ngeen jaamu ko muxlisina mbir mu ngeen di way sellal la woo ñeel ko diina ji lii la sama borom digle sama borom daal lim leen digal du nekk dungu di wër kaaba gaaka julli waxul leen ngeen fii bàyyi ay baxaayir ak i sawaayib lim leen digal daal mooy ngeen wéetal ko ci laa ilaha illallah qul amara rabbi bil qist su ngeen ca bàyyee ko bu ngeen julleeti ngeen dëgmal seen xar-xaram yi ca kaaba ga waaye tamit fépp fu ngeen fu leen julli fekk ci jàkka ju mën a doon ba place bu mu nekk rek ngeen julli fa ndax yonent wax ne ju'ilat lil ardu masjidan ay ji dafay tekk ne yonent bi la yàlla jagleel suuf lépp di jàkkaam xeet ya ñu jiitoon waxtu julli ca jàkka ja rek nga ko mën a jullee waaye boo jullee sa kër du wér boo jullee sa bureau du wér boo jullee ci say tool du wér jàkka ja rek yonent bi ñëw ne man yàlla defal na ma suuf lépp muy jàkka fu la nekk waaye ànd kulli masjidin ne dafa bëgg bu ne tamit bu kenn wax ne man sama jàkka ji rek laay jullee jël jàkka yi def ko ay xaaj jàkkaay diw kenn ku nekk ne man sama jàkka ji rek laay jullee waaye yow bu dul sa jàkka ji doo dem jullee mbooloo yàlla te bëgg am na ñoo xamante ni seen jullee mbooloo ga mooy seen jàkka ji rek mais bu dul seen jàkka yi kenn du leen si jullee mbooloo moo tax mu ne kon nag wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin ngeen wéetale yàlla ci loolu kon kullu masjidin mën naa jant lu bépp jàkka kullu masjidin mën naa jant lu bépp place boo xam ne yaa ngi fay sujjóotal yàlla mu dugal maanaam loolu kama badaakum na leen yàlla sosee woon ca ëzal taxuduuna noonu ngeen di delloo de fariqan kuréel haddaa gindi na leen wa fariqan kuréel xaqa ayna alayhim ci ñoom ak dalaltu ak sànkute innahum naka ñoom ittaxasoo dañoo jàpp sayaatina saytaana ya awliyaa ngi def leen ay xarit min doon laay bàyyi fi yàlla wa yaxsibuna ña ngay njort ne annahum naka ñoom muhtaduuna way jindeeku lañ kama badaakum taxuduuna mooy nit ñi kenn ku ci nekk da ngay dellu ci sa njëlbeen koo dàq mu dellu ci cosaanam yàlla bim classé roox yi ci la bind ñi war a texe ñépp ci la bind tamit ñi war a texe di ñépp ñim bindoon ñi war a texe bu ñëwee fii dañuy jëf-jëfi texe di ko wax di ko fas ba dee dem aljana yàlla nañ ca bokk ñi nam ma texe hadi bu ñëwee fii dañuy jëf-jëfi texe hadi di ko wax di ko fas ba kay dee dem safara yàlla na yàlla musal ñu ci léegi-léegi nag mu am ci koo xam ne dafa sol mbubbam texe ndeketoo ca ësal li yàlla dogaloon ci moom mooy ku texe hadi lay doon am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo sol mbubbam texe hadi waaye ndeke la yàlla dogaloon ca xalimba ga ñu texe lañ war a doon loolu mën nga koo déggee ci njabarkati Firawna ya ña doon jaamaarloog Muusa ñooña ci gis-gis dañoo soloon mbubbam ku texe hadi waaye ndeketoo la yàlla dogaloon ci ñoom mooy ndeke nii ñu war a texe lañ war a doon moo tax bañ gisee luñ xam rek ñu ne inna amanna bi rabbi Muusa wa Haaruna gëm yàlla Iblis tamit mii nga gis ci gis-gis dafa soloon mbubbam texe koo xam ne tey li mu waar malaaka yi li mu nekk bëkk néegam aljana place dañuy wax ne ci suuf fu la jaan màttul rek Iblis su jóot na ko waaye ndeketoo la yàlla dogaloon ca moom mooy ne kii dafa war a nekk ku texe bi aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin kon loolu day am moo tax nit ñëpp dañuy dellu ci seen ak ci dogalab yàlla bu njëkk moo tax yonent bi dafa daan wax ne xalimbaag yàlla gi fendi na jeex na la yàlla dogal rek mooy am te ba ko saxaaba yi ba ko yonent bi waxee sax saxaaba yi daf ne kon nag tee ñoo dem sukkandiku ci dogalab yàlla bi su yàlla dogalee ki ñu ne ñoo war a texee dañuy nekk fi di julli di woor bay bëgg a dee dem safara fu ñu jëm kon kay comme mbir mu ne ci dogalab yàlla ba rek la mu ne déedéet nag ku nar a dem aljana mbaa nga nar a dem safara fii lañ koy xamee dañ koy xamee ki nar a dem aljana dafay jëf ju ko yóbbu aljana ci wax ko ci fas ko ci comporté ko ba dee ku nar a dem safara dafay jëf ju ko yóbbu safara ci wax ko ci jëf ko ci comporté ko ba dee kullun muyassarun lima xuliqa la kenn ku ne la yàlla dogal ca moom buy lu baax yàllaa koy jàppandalal jëf lu baax
buy lu bon yàllaa koy bàyyeeg boppam ba jëf lu bon tamit yomb kon kullun muyassarun limaa xuliqa lahu moo tax kenn du toog ne damaa war a sukkandiku ci dogalam yàlla bi rek déedéet defal sa effort rek te baxee mbir mi ak yàlla loolu moo tax kenn war ta xeeb kenn ndax kenn dafa xamul fooy mujj bul gis nit ki nga jàpp ne man borom xam-xam laa ba tax nga xeeb ki réer bul jàpp ne man ku baax laa mën a jaamu yàlla ba tax ngay xeeb ki mooy yàlla kenn ku nekk ñoom dogalam yàlla bu moo ko bàyyi ca man ca na mel te yow mii xamoo fooy mujj xam nga ne njabarkati Firawna yi ku leen waxoon ne ci gëm yàlla ngeen di mujj kenn du ko gëm iblis mi tey ku ne ko woon yow ci weddi yàlla ngay mujj dee war a dem safara kenn du ko gëm demeet loolu tamit day am moo tax yonente na daana wax ne da nga gis ku séequ jëm aljana ba dara di su diggante moom aljana loolu benn jéego mu mujj dëpp delluwaat ci dogalab yàlla ak ca sàmm xam ku jéego jëm safara dara desul lu diggante moom safara benn jéego dogalab yàlla ba ca ësal del maanaam feeñaat ci moom mu mujj wëlbatiku deexee mujj gu rafet dem aljana kon kenn xamul fooy mujj moo tax kenn warta xeeb kenn warta sabote kenn mag ñi ko tënk ne àdduna weeru koor la fekk dogagoo juubu weesagul wax ju ko gën a wér xam fekk deexagoo rek mën ngaa juub waaw foofu rek la àdduna toll moo tax kon loolu jar naa bàyyi xel lool te yàlla xirtal muy naan sàngara yàlla mënoon na koo nattu ci ndox mu neex te yàlla nattu tamit ci ndox mu neex yàlla mënoon na koo nattu ci sàngara loo ca man ñu ko daan xalifa bu tedd ba daan waxee balaa Omar man de yàlla mën ko ci ndox mu neex rek fu ma nekk di ko naan waaye sant leen yàlla yéen sama njaboot bu ma natt woon ci sàngara lu ngeen ci man da ngeen fi nekk ne seen baay ji ni mënee mandi te du ngeen ci man dara kon kenn ku ci nekk li yàlla dogal ci moom rek la kon nag yàlla defal ñu tawfiq yàlla defal ñu taysiir Assane de mi ngi may signal ne waxtu wi jeex na tàkk kon nag yàlla boole dimbale ñu defal ñu tawfiq ak taysiir xiir ñu ci boppam duñ mën a xam yàlla nañu xam yàlla nañu yàlla làqaloo ngërmandeem ngi sant tey ay doomi daara rek tabaarakallaahu ñoo nekk ci plateau bi Serigne Maodo Gaye mi tabaarakallaahu nekk ca bàyyi ko ba Daaru Salaam commune Mambilor di borom xam-xam di jàngalekat yore daaray waajuram ku tedd wa Alaaji Ahmadou Gaye Tamba ku ne xamoon na ko fii ci réew mi liggéeyam ci diine tey mu nekk tey ca xilaafam ga def fa daara ju mag dem naa ba ca daara ji visité ko amul fay amul dara mu gàddu leen lépp kon tey moom moo toog nii tey tabaarakallaahu yal na yàlla jàppale ko sëñ daara Aliou Ka Italie la nekkoon di liggéey ba ñëw fii jëlee sa accident bi ñëw tabax daara ju mag yore tabaarakallaahu juma di jàngale moom tamit di liggéey ci diine ji Imam Fay mii toog borom xam-xam la kenn la ci suñuy nuwaab bu ñu fa nekkul di jiite juma ji moom nii mooy jiite di borom xam-xam ñu nag moom ñoo bokk benn juma bu ñu nekk tabaarakallaahu ak mbokk mu baax mi tabaarakallaahu Cheikh Lam moom tamit di soppe di xarit sëñ Ahmadou Thiam bàyyi ko ba tey ba nga yéen nekk France di moom tamit di ku baax tabaarakallaahu moom tamit mi ngi tey ci jotaay bi ñu ngi koy sant di ko gërëm Khalifa Diaw ñu ngi ko fi gis tabaarakallaahu suñ mbokk mee bàyyi ko ba Guinée xam naa ne maa ngi fàtte sax tur wi Ibrahima Balde moom ànd ak délégation waa Guinée yi tamit ñoo fekkee ci tafsir bi Alioune Gueye bàyyi ko ba Taïba ak mbokk yi nga xam ne sëñ daara Ousmane Cissé bàyyi ko ba Njigi di borom xam-xam moom tamit ak mbokk yi fi nekk yëpp yal na yàlla def nañu tawfiq ak taysiir jaaji Jóob bàyyi ko ba Kolda xam naa tey moom sa koor gi dana neex boo demoon Kolda dana gën a baax man yal na yàlla dimbali ñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.